asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daayira ahi bayli xadim nenu sati diine xawim Touba Koungheul ci ndigalu Cheikh Mountakha Bachir xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Cheikh Mbacke Madina xalifa Daaru Xuddoos Serigne Abdourahmane Mbacke xalifa Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Serigne Moustapha Mbacke Mohamed murid sadix borom nebo ji xalifa Serigne Mbacke Soxna Lo ci kilifteefu Serigne Mor Anta Seck xalifa Serigne Malick Seck Gaynde Saloum ak jëwrinam ji Serigne Bassirou Seck njoo àndandoo ak waa ahi bayli xadim section Koungheul di leen yëgal 60e édition màggalu ñetti fanu baraxlu di bés bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal Cheikh Modou Moustapha mi njëkk a nekk xalifa Cheikhul Xadim ren ji muy doon ñaar fukki fan ak ñaar wala ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2026 bis boobu nag njaboot gi di ci fàttaliku waale Serigne Malick Seck Gaynde Saloum ke doonoon jàmbaari Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bëggoon ko lool ak jëwriñam ja Serigne Moustapha Seck ak mboolem ñi jiitu ci njaboot gi ak mboolem way dawle yi jullit yépp dinañ ci fàttaliku itam Serigne Daara Serigne Massamba Sall doonoon kenn ci liggéey bi doonoon kilifa diine ci tund wi kon ñoo ngi ciy woo xalifaam Serigne Dame Sall ak mboolem njaboot gi ak mboolem waa dëkk ba Serigne Mor Sy ak mboolem waa Koura Mouride Serigne Makhtar Lo ak mboolem waa Touba Ali Mbenda Serigne Modou Bassirou Seck ak mboolem waa Idda Mouride Serigne Moustapha Dieng Serigne Modou Sall Serigne Daara Keba Sarr ak mboolem waa Medina Tayiru Serigne Saliou Samb soxna Ajaratu Seck ak mboolem waa Nguy Jéeri Oustaz Dramé ak waa këram Serigne Abdoulaye Sy ak mboolem waa Daaru Wolof Baye Modou Seck ak waa kër Ali Serigne Gammu Sall ak mboolem waa kër Sëñ Jibeli Serigne Modou Seck ak waa kër Ablaye yépp Serigne Mor Touré ak mboolem waa Sancu Alaaji waa Tundu Kasere Serigne Keba Ba ak mboolem waa Njangeen Serigne Abdou Tob ak waa Touba Guy El Hadj Ibou Boy ak waa Arafa daayira Maodo al Fikrati bu Koungheul moom daal bàyyiwuñu képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah kon boog mu ngi noonu bu ko kenn fàtte ñetti fanu baraxlu ci Touba Koungheul war a doon ñaar fukki fan ak ñaar wala ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2026 ñi ciy fàttaliku Cheikh Modou Moustapha mi njëkk a nekk xalifa Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf